bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabina wa habibina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya himmata cheikhi uxdur lana bi xasal mahdari wal taatifi bi nasrati taati lana bi safar ñu ngi am mbégte kontante del si at si ci ñetteeli tomb di gërëm tey sant al mubashir Zik TV bàyyee ko ba Ndakaaru ñëw fii ci Madina Ñaseen Kër Madiabel fekk si fii suñ dëkkuwaay ñëw ci daara ji pour ànd ak ñi nga xam ne ñooy takkaayu ngir lislaam pour lan pour dimbalante ak lislaam ndax lii rek mooy lislaam mooy nga fexe ba nit ki baax fexe ba nit ki jëriñu loolu mooy lislaam comme nag dañoo ne ci waar wi di bàyyi moo tax ñoom tamit ñu takkaayu ñu fekk ñu fii ci daara ji nga xam ne mooy faru nuuru saba nag buñ ko waxee mooy bànqaas bi bàyyeekoo ci nuuru saba daal di ñëw fii te loolu bokk na ci yi nga xam ne ndollal la ci jàmm bi waaye ndollal la tamit ci ñaan ak mag ñi ndax li tax mu nekk ndollal ci ñaan ak mag ñi mooy waxtu ne rek bu ñuy yar ak bu ñuy dimbale nit ki liñ bëgg mooy mu nekk koo xam ne dafay nekk image ca kanam waaye du nekk koo xam ne dafay nekk image buy dellu gannaaw comme image buy dem ca kanam nag la li baax mooy ñu nekk ay lamp yoo xam ne ci pays bi ay lamp la ñu doon kenn ku ne am fu mu ne daal di boyal rek ngir lan ngir pays bi di ñu yëngatu yëpp pour pays bee tax toog di concentré wu di jàngal ndaw pour mu xam pour pays bi la ndax lu ci mën a sotti rek waa pays bi ñooy toog ñu bokk toog ak ñoom ñu xam ne lii ci liggéeyu pays bi la kon ñu ngi ñaanal mboolem ñi fi ne rek yàlla may leen tawfiq ak taysiir mboolem njaboot gi yëpp di ko daggee ci njaboot ak Cheikh Serigne Baye njaboot ak Cheikh Barhamu ñoom ñëpp yàlla may leen tawfiq ak taysiir di tax nag ñi sant gërëm ci seen liggéey Cheikh Mahamad Thiam macha allah seen liggéey rafet na lii rek mooy liggéey lislaam yal na yàlla dëhëral leen yokk leen taxawu leen sàmm leen taxaar leen te wattu leen li bépp buntam njëriñ yal na leen ko yàlla andil waaye lépp luy bijji lor yal na leen ko yàlla sëril buntam njëriñ fu mën ne rek yal na ko yàlla andi waaye lépp luy bijji lor yal na leen ko yàlla soril yal na yàlla jox leen loo xam ne dootul jeex nag mukk te ànd ak doy leen ba nga xam ne lépp lu ngeen simbu rek mu éwén lii nag lu am solo la ndax yàlla dafa bëgg ñi rafetal inna laa yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal waxtu ne yàlla tamit dafa bëgg ñi nga xam ne waxtu ne ñi ngi tuub di dellu ci moom inna laa yuhibbu tawaabiin ñi nga xam ne dañuy tuub di dellu seen borom yàlla bëgg na leen ak ñi nga xam ne wala yuhibbul mutahhirin ñi nga xam ne wala mutatahhirin yàlla ñi nga xam ne waxtu ne ñu ngi seet nuñ laabee ak nuñ laabalee yàlla daf leen di bëgg ak ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom dellu ci seen borom inna laa yuhibbul muttaqin yàlla dafa bëgg ñi ragal yàlla wala yuhibbul muhsinin sànq rek maa ngi koy wax wa ahsinu inna laa yuhibbul muhsinin muñ leen te rafetal yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal naka noonu tamit ñi nga xam ne waxtu ne ñi ngi takkaayu di muñ yàlla bëgg na leen wala yuhibbu sabirin ñi nga xam ne dañuy muñ yàlla bëgg na leen yàlla bëgg na tamit ñi nga xam ne dañuy wakkiilu ci moom inna laa yuhibbul mutawakkilin kon boo gisee tomb boobu ma jël ko wala ñi nga xam ne yàlla dañ bëgg na leen mooy ci seen jëf moo tax ma ne yéen ñi am leen mbégte kontaan te xam ne yàlla bëgg na leen ndax yéen a ngi takkaayu ngir lislaam kon inna laa yuhibbul mutawakkilin yan nañ bokk ñun ñëpp bokk si ñu wakkilu ci yàlla inna laa yuhibbul muhsinin inna laa yuhibbul muqsitin naka noonu tamit inna laa yuhibbul muhsinin inna laa yuhibbul muqsitin yàlla bëgg na ñi nga xam ne waxtu ne ñu ngi am màndaxa bu rafet yàlla bëgg na leen ñi nga xam ne tamit ñu ngi jihaatal lislaam di xeex ngir lislaam inna laa yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuusun ñi nga xam ne ñu ngi takkaayu di def ay kuréel ngir lan ngir lislaam faxeenu lislaam dëgërale faxeenu lislaam taxawoo yàlla mu leen taxawu ñooñu yàlla daa leen bëgg as-saabiriina ñi nga xam ne kon daal ñi nga xam ne dañoo muñ ñi nga xam ne dañuy rafetal ñi nga xam ne dañoo tuub dellu seen borom ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom ñi nga xam ne dañoo laab ñi nga xam ne dañuy jihaatal lislaam ñoo ñëpp na la wóor bu wóor na leen yàlla bëgg na leen am na nag
ñi nga xam ne yàlla bëggul leen mooy ñi nga xam ne dañuy jalgati lislaam di yàq ci lislaam ñooñu yàlla bëggul leen kon fexe ba bokk ci ñi yàlla bëgg loolu am solo la fexe ba bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy tooñ ndax tooñkat yi yàlla bëggul leen wallaahu laa yuhibbu zaalimiin yàlla bëggul way tooñ ñi naka noonu tamit ñi nga xam ne dañuy yongaan nit ñi wallaahu laa yuhibbu kullu man kaana muxtaalan faquuran koo xam ne mu ngi yongaan nit ñi di leen jël seeni alal ñooñu yàlla bëggul leen képp koo xam ne tamit mu ngi def ay bàkkaar yàlla bëggul ko inna laa laa yuhibbu man kaana xawaanan aziman ñi nga xam ne dañuy def ay bàkkaar di uruj seeni mbokki jullit yàlla bëggul leen ñi nga xam ne tamit dañuy yàq suuf wallaahu laa yuhibbul mufsidiin ñooñu yàlla bëggul leen ak inna laa laa yuhibbul mu'tadiin ñi nga xam ne dañuy jalgati ak ñi nga xam ne dañuy xuruj inna laa laa yuhibbul xaa'iniin ñi nga xam ne dañuy xuruj tamit yàlla bëggul leen kon li baax rek mooy waxtu ne rek yow jàmm bi ngay tànn bokk ci ñi baax ñi waaye tànn ba bul bokk mukk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci safaanam mbaax ndax mbaax moom mooy baax rek kon fexeel ba bokk ci ñu baax ñi yal yàlla bokk leen dimbale te dafal ñu tawfiix ak taysiir boo gisee yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da leen lekk li teey tey jëf-jëf yu baax yàlla dara umpul ko ndax mu ngi janoog yëpp kon lekk leen ci teey yi tey def ju baax jëf-jëf yu baax nag danay dem ba nga xam ne dafay sellal jàmm bi ci xolam ak xelam ak gisam ak déggam léppam dafay daal di sell léppam dafay daal di leer kon jàmm bi waxtu ne rek war naa seet yi nga xam ne daf ciy jëlee ak sell mu nekk si kon ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla bokkuñu defal tawfiq ak taysiir yal na yàlla génnee mboolem jaami ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer waaye tamit yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ci lépp luñ mën a ne jaam bi nag waxtu jaamoo boromam yàlla dana ko jox wërsëg woo xam ne du xam fu muy bàyyee ko sax ndax yàlla mi janoog lépp te dara humput ko waxtu ko jaam bi gëmee rek te xóolu ko mu jox ko lu jeex te doomu aadama bu ne nag xam na boppam de li muy def su baaxee xam na ko li muy def su bonee tamit xam na ko te li ngay def comme ci sa bopp la jëm man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha loo def rek ngir sa bopp la soo ñaawalee ngir sa bopp la su baaxee yaa moom su bonee yaa moom kon bése ngi ñëw ci bési doom du jëriñ alal du jëriñ yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim alal du jëriñ doom du jëriñ ana luy jëriñ nag mooy ki ñëw ak xol bu sell comme nag ki ñëw ak xol bu sell mooy jëriñu kon nag ku ne rek na raxas pas-pasam na raxas jëfam bu baax bése ngi ñëw ci bés yi yàlla dana tënk mboolem cër yi dana tënk cër yi tinki làmmiñ mu wax loolu ñëw na ci alquran wala ñu ne li muy njëkkee mooy tënk làmmiñ waxloo cër yi al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun bése ngi ñëw ci bés yi yàlla dafay tënk làmmiñ waxloo cër yi cër bu ne daal di wax lim doon def ak nam ko doon defee ak fu mu ko doon defee beneen tamit mu ñëw daal di wax ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun bése ngi ñëw ci bés yi yàlla dana seedaloo làmmiñ wi loxo yi ak tànk yi bu ne daal di wax lam doon def kon jàmm bi na jihaatal bakkanam te xam ne li muy def yëpp ngir jaamu boromam la waaye wane na man jullit laa dama war a takkaayu ànd ak jullit ñi kon yéen ñu leen ndokkeel baax ci takkaayu gi ngeen takkaayu ngir lislaam ndax wa man jahaada fa innamaa yujaahidu li nafsihi képp koo xam ne mu ngi jihaad li muy jihaad yëpp ngir boppam la naka noonu tamit aji sell nekk di def lu baax li muy def yëpp ci boppam la jëm ndax wa man tazakka fa innamaa yatazakka li nafsihi naka noonu tamit yàlla dana tëral mandaxay jëfi jaam bi nag kenn ku ne la nga doon def yàlla dana ko tëral ci sa mandaxay jëf wa nad'u l-mawaazina al-qist yàlla dana tëral mandaxay jaamin bés penc yàlla du tooñ kenn ku nekk la nga doon def dalee dafay am ni peppab sànq lañ ci lu baax rek yàlla dana ko fay ba nga gis ko fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala sarratin sharran yara képp ku def lu baax ci nu mën a toll rek dalee dafa toll ni peppab sànq lañ pay gi da nga ko gis képp ku def lu bon dalee dafa toll ni peppab sànq lañ yàlla mu ne da nga gis pay gi kon yàlla dana génne
mandaxaay jaam bi lim doon def yëpp wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran gis koo xam ne dafay jàng dafay jóg rek dañu muy saara téere yi nag téere yi wesaaroo kenn ku ne rek téere jëfam ñëw ci moom mu daal di téye ubbi téere bi di jàng mu yàgg mu ne maa li haazal kitaab laa yuqaadiru saqiira wala kabira waa lii moom mooy ban téere bi bàyyiwul lu ndaw bàyyiwul lu mag lépp ñu ngi ko bind ci téere ba léegi nag yàlla daal di ko wax ne ko yow jaam bi nag jàngal sa téere bi iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiiban jàngal sa téere bi tey doy na la bésab xisaab te yàlla fàttewu dara nag wa maa kaana rabbuka nasiyan yàlla fàttewu dara lépp loo doon def rek bindal nañ ko sa téere bi kon nga gis ne comme li nga doon def yëpp dana teew ci sa kanam da nga teew si sa ron borom janoog sa téere jëf kon wa in kullun lammaa jamii'un ladaynaa muhdaruun yëpp danañ ko teewal kon nag yow jaam bi takkaayul bu baax lépp loo xam ne loo am njëriñ la nga concentré wu ci ne ci lépp loo xam ne amalu la njëriñ nga bàyyi ko te xam ne teg sa tànk fi nga ko war a teg mooy li am solo yal na yàlla defal leen tawfiix yéen rajo bi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ummatul islam ngir dëgëral l'islam yal na yàlla defal leen tawfiix ak taysiir jox leen iwu àdduna ak iwu alaaxira ndax ki takkaayu ngir àdduna ngir defaral l'islam ngir taxawal l'islam kooku waxtu ne rek war nañ ko di ñaanal yàlla yal na yàlla may leen jàmm dafa leen tawfiq ak taysiir di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal yàlla tawfiq di leen ñaanal yàlla seen rajo bi yéen a ko yàlla jëmale kanam Cheikh Mahamad al imam al alim al allama Thiam mi ngi lay ziyaara bu baax di ndokkeel mboolem ñi ànd ak yow ci liggéey bi seen liggéey rafet na seen pas-pas rafet na seen yéene rafet na yéen yàlla dimbale leen taxawu leen sàmm leen yokku leen aar leen te wattu leen may wër sa wuyaatu ànd ak yemale ko ci loxo yi te ànd ak feesal xol yi ak gëm yàlla jox leen loo xam ne dootul jeex mukk te ànd ak doy leen ci barke bi jaay ya rabbi saati wi sifaati fakun lana fi saairi lxaalaati sabit qulubana ala alimaani waltahdina li amali lixsaani wansur ilayna wansuran diina addi xuquqana walidayna wahab lana zurriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka wahab lana zurriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجاز عني كل من قد أحسن إليه من بالجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع والمحسن خير الورى من قلب بالكوثر صلى عليه ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وعمما حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين عندنا سين بوك سين دارا منصور مبو طالب الشيخ الله إبراهيم إنه الشيخ سليم باي Niass ñu ngi ndokkeel ñëpp tey gërëm ñëpp wa axiru da'waana alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah